Bienvenue sur YouTube Al Mauna TV. Un chaîne de mouridisme et religieux. Al Mauna TV Islam ca kane. ndawul kilifa gi la kilifa jullit la daf ma yónni ci jaraafi Misra am ku ko ne kii mooy jaraafi Misra joxañ ko Abdullah ibn Abi Bakar joxañ ko Muhammad ibn Abi Bakar mun ko déet du kii yónnewu mi ci kii ñu dem wax ko Muhammad ibn Abi Bakar mu wax ne nañ wër xale nañ ko dàq nañ ko topp ñu topp ko ba jàpp ko andi ko mu laaj ko ni ko yaway kan Isa mu wax ni man ngóorus amirul mu'minin la Isa mu ni man ngóorus Marwan la ba am ko xam ni kii ci gone Usmaan yi ci la bokk Muhammad ibn Abi Bakar ne ko ci kuñ la yónni mu ne ko ci jaraafi Misra lañ ma yónni mu ne ko lu mu la yónni mu ne ko ab bataaxel mu ne ko dangay rob mbind mu ne ko déedéet waaye biñ ko wésitee gisuñ mbind gisuñ téere lettre bu ànd ak moom gisuñ mu yorub lettre waaye nag yoroon na benn jumtuwaay bu ndaw ab lu mel ne ab pot mu am luy yëngutu ci biir bañ ko yëngalee ba ko génne mënta génn ñu xotti pot ba fekk ci ab bataaxel ñu bind min Usmaan ila ibn Abi Sarh ngi bataaxel bi mu ngi ci Usmaan jëm ci Abdullah ibn Abi Sarh biñ gisee adresse boobu Muhammad ibn Abi Bakar dafa dajale mbooloo mépp muhaajiroon ak lansaar yi ya fa jotoon na ànd ak ñoom ak ñeneen ñu teppi bataaxal bi seenu teewaay dañ ko tappee gis ci mu bind ci ne ko bu la Muhammad ak diw dikkale na nga leen fexee rey te mbind mii ñu yor nañ ko yàq te continuer sa liggéey ba sama ndigal ñëw bu ma wax la li ma lay wax ku nar a jóge foofu ñëw di jàmbat si sax nañ ko tey ku nar a jóge foofu sax ñëw di jàmbat si na nga ko téye ba sama xalaat agsi ci yow biñ jàngi bataaxal bi ñu tiitaange ju tar dogu ci dellu Madina Muhammad ibn Abi Bakar daal di kaste bataaxal boobu téye ko jox ko benn waay ñu ñëw Madina bi ñëwee dajale Talha ak Zubayr ak Ali ak Saad ak ñi fi nekkoon ci saxaaba yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daldi dajji téere bi ci teewaayu mbooloo wax leen it xissab ngóor si jàngal leen it bataaxel bi waa Madina gépp mere Usmaan loolu dolli ko ci mer mi nga xam ni seqoon na kook Ibn Mas'ud ak Abu Zar ak Ammar ibn Yasir ñoom ñëpp ñu jaaxlaat dugg dem seeni kër ñoom ñëpp ànd ak tiitaangee xol ngir téere bataaxal bi ñu gis nit ñi daldi encercler Usmaan ci atum fanweer ak juróom
Muhammad ibn Abu Bakar dajale Bani Taym ak ñeneen. Ali bi mu gisee loolu yi dafa yónnee ci Talha ak Saad ak Zubayr ak Hammar ak mbooloo ci saxaaba yi moom Ali mu ñëw ci Ousmane yor bataaxel bi ak ngóor si ànd ak ngóor si ak gëléem gi. Ali bi mu ñëwee dafa laaj Ousmane ni ko ndax ngóor si sas ngóora mu ne ko waaw. mu ne ko gëléem gi sa gëléema mu ne ko waaw. mu ne ko yaa bind bataaxel bii mu ne ko déedéet waat ci yàlla ne ko binduma ko binduma bataaxel bi te diglewuma ko te yëguma ko. Ali ni ko ndax cachet bi muy tampon bi sa tampon la mu ne ko waaw. mu ne ko sas ngóor war sa gëléem yor ab téere boo xam ne sa tampon mi ngi ci te yëgu ko mu waat yàlla ni ko binduma téere bi diglewuma ko te yebaluma ngóor si des. waaye biñ xoolee mbind mi xam nañ ni mbindu Marwaan la. bi ñu amee sikki sàkk ci mbirum Seydina Ousmane xam nañu ni Ousmane du giñ lu dul dëgg. ñu sàkku ci moom ne kon danga ñuy jox Marwaan ñu lijjanti ay mbiram moom mi bind bataaxal bi. boobu Marwaan a ngi ci biir kër gi waaye nag mu gàntal ndax ragal ni rek bu leen ko joxee ñu rey ko. ñu génn nag daal di mer ñoom ñooñu nga xamante ne ñooy kilifa yi. muy Ali ak mbooloo moom yi kilifa yooyu mu àndaloon. waaye mel na mbooloo mu wax daal Ousmane daal mënta set mu ko ci suñuy xol te du dafa jëble Marwaan bañ laaj gëstu ko ba noppi ba xam daal mbirum bataaxel bi nu mu demee. bu fekkee Ousmane ko bind nu fàlli ko bu fekkee Marwaan moo ko bind ci làmmiñu Ousmane ñu xool lu ci war ci mbirum Marwaan ñu def ko. Ousmane it nag nanguwut a génnee Marwaan ragal rek ni dañ koy rey moo tax ñu encercler Ousmane tere ko ndox ba mënta am ndox moomu naan. dem na ba yoqamte ko tiim nit ñi ni leen ndax Ali ibn Abi Talib mi ngi ci yéen ñu ne ko déet mu ni leen ndax Saad mi ngi ci yéen ñu ne ko déet mu ni leen mu noppi daal di dama ni ndax kenn du ma waxal Aliyu mu may ma ndox. bi ko Aliyu déggee jël ñetti bidon yi ndox fees te ba mu daataan àgg kenn bu bari am na ca ba mbooloo ci surge yi Bani Hashim yi sax dem nañu leen ca ak Bani Umayya ba ndox mi àgg. Ali bi xamee ne Ousmane dañ ko bëgg a rey mu wax ni ñun de Marwaan la ñu soxla ci moom waaye rey Ousmane déedéet. daal di wax Hasan ak Xuseyn di leen jël leen seeni jaasi dem taxaw ci buntu Ousmane bu leen bàyyi kenn mu fay àgg. daal di yebal Zubayru ak Talha ak ñeneen ci saxaaba yi. Zubayru ak Talha ak yeneen saxaaba ñoo itam yebal seen doom ngir ñu aar Ousmane. ci biir loolu it ñu sàkkoo génnee Marwaan ñu sàkku ci moom mu génnee Marwaan. bi nit ñi gisee kaaraange jooju ñu daal tàmbalee fet buntu Ousmane di ko sànni ay fet ba Hasan ak Xuseynu sax dañoo mujj réexoo di seen deret ak Muhammad ibn Talha ñett ñu ñëpp dañoo mujj réexoo ak seeni deret. Muhammad ibn Abi Bakar jàpp ci loxol ñaari gaay ñu yéeg benn miir ci miiri lansaar yi sësoo woon ak Ousmane. noonu lañ jaare ca ginnaaw ba fekk Ousmane fa mu nekk te kenn yëgu leen.
te booba Ousmane soxnaam rek fa nekk moo ko soxna si rek nekk ci biir. Muhammad ibnu Abu Bakar wax nañu bi mu duggee dafa jàpp ci sikkim bi Ousmane ni ko sa baay day bu gisoon lii nga def dana ko naqari loxoom dal di woyof mu bàyyi waaye ñaari gaay ya dal di ñëw dóor ko seeni jaas yi bare ko dal di daw soxna si dal di yooxu waaye bi mu yooxoo it soxna daal di yooxu waaye bi mu yooxee kenn déggul yooxu gi ngir coow lu bari li mu daal di ñëw ci nit ñi ni leen rey nañu Ousmane nit ñi dugg si fekk ñu rendi ko bi xibaar bi àggee ci Aliyun ak Talha ak Zubayr ak Saad ak ñi nekkoon ak moom ci Madina ñu daal di génn biñ ñëwee ba agsi ci Ousmane ñu fekk ñu rey ko radiyallahu anhu ñu daal di wax ni inna lillahi wa inna ilayhi raji'un Aliyun wax ñaari doom yooyu ni leen nan lañu rey amirul mu'minin te yéen a ngi ci buntu bi daal di pes Asan daal di dóor Husayn daal di ŋàññi Muhammad ibn Talha ak Abdullah ibn Zubayr daal di génn mer ba dem këram nit ñi ñëw ñu ko dañoo bëgg a jaayante yow tàll la sa loxo ndax mënuñoo ñàkk kilifa waaye Ali ni leen déedéet loolu day mënta demee noonu ndax waa Badar ahlu Badar ñooy tànn ñëpp képp kuñ tànn ñoom mooy xalifa waaye waa ahlu Badar ñëpp it ñëw ci Ali ni ko gisuñ ko la gën a yey ci xilaafa gi kon tàll la su loxo ñu jaayante ak yow ñu jaayante ak moom noonu Marwaan daw moo ki doom Aliyun daal di ñëw ci soxna si Ousmane laaj ko kan moo rey Ousmane nga wax dëgg xawma ko de am na ñaari gaay yu dugg si yoo xam ne xawma leen ñu ànd ak Muhammad ibn Abi Bakar Aliyun daal di woo Muhammad ibn Abi Bakar laaj ko li soxna si wax Muhammad ni wax na dëgg man mii de maa ànd ak ñaar dugg si bëggoon koo rey waaye bi ma fàttalee sama baay laa ko bàyyi daal di tuub rëyuma ko giñ ci yàlla ni rëyuma ko tey teyuma ko buñ ko rey soxna si ni wax na dëgg waaye nag moo leen dugal Ibnu Asakir wax na ni Ousmane ka ko rey benn waaye da bokk ci waa Misra ñu di ko wax Ximaar Ahmad jële ci al-Mughira ibnu Shu'ba mu wax ni bi ñu gawee Ousmane ñëw na fa moom Mughira ni ko ne Ousmane yow de yowee kilifa mbooloo mépp te lii xew na ñetti mbir yi nag laa lay gaaral nga tànn ci benn mooy nga jóg génn xeex ak ñoom ndax am nga lim boo xam ni ak kàttan goo xam ni tey yaa nekk ci dëgg te ñoom ci ay caaxaan li nekk am nga mbooloo
am nga kàttan te yaa nekk ci dëgg te boo xeexee ak ñoom ci ay caaxaan di nekk te nga génn ñu ànd ak yow xeex ak ñoom benn wala boog Muawiya nga fa boo demee dañ la aar nee na Ousmane ni ko génn di xeex moom xalaatuma doon ki jëkk wuutu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci xeetam di tuur dereti xeet wi génn dem Màkka it dama déggoon yonent bi mu wax ni danaa am benn waaye bu weddi ci Quraysh ca Màkka xaaju mbugalum àdduna mépp dees na ko teg te bëgguma doon kooka ni ko dem saamit gàddaayee Màkk ñëw Madina dëkk bii nga xamante ne mooy béréb bi ma gàddaay ñëw fekk si yonent bi di fi gàddaay waat dem fenn xalaat moom Ibnu Asakir wax na ne jële na ci Abu Thawr al-Fihri Abu Thawr mu wax ni damaa ñëw ci Ousmane boobu mi ngi ñu gaw nee na Ousmane ne ma fukki jikko di denc naa ko di ko yaakaar fa sama borom mooy maay ñeenteelu ñeent ñi dugg ci islam maa waajal jaysul husra yent bi dencal na ma doomam mu faatu mu dencal ma doomam ji ci des musuma fab sama loxo bii teg ko ci sama pëy ginnaaw bu ma ci jaayante ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam amul benn ajuma bu ma romb dëpp ma jëpploo ak tey te goreel naa ci ab jaam ci ajuma jooje musuma njaaloo bu may nekk ci jamonoy jaahili ak bi ma dugg ci islam musuma sàcc ci jamonoy jaahili musuma ko def ci islam ba nekk ci islam dajale naa alquran ci jamono yonente bi sallallahu alayhi wasallam ñu ko lii day ay mbir la yoo xam ne yaakaar naa ko fa sama kanam sama borom Abu Umama al-Bahili radiyallahu anhu wax na ne ma nekkoon nañu ànd ak Ousmane ci jamono biñ ko gawee ci kër gi Ousmane ni ma ci lu ñu may bëgg a rey man dégg naa yonente bi sallallahu alayhi wasallam wax ne direct ab jullit de du dagan mukk ci lu dul ñetti mbir muy nit koo xam ne dafa weddi ginnaaw bu mu doon ab jullit mursa ci lañ ko war a rey wala mu njaaloo ginnaaw bu mu sangew wala mu rey bakkan ci loolu bakkan ñu di ko rey ngir loolu ni ko man de waat naa ci yàlla ni sama diini ji ginnaaw bu ma ci duggee ak tey musuma bëgg lu ma ko wootee dara te bëgguma ko wootee dara it musuma njaaloo bu may nekk ci jaay sax musuma njaaloo waxuma bu may nekk ci islam musuma rey bakkan ci lu dul benn àq ci lu ma bëgg a rey léegi ñu ngi ko rey ci digg bisi ak tashriq yi ci li gën a wér ci atum fanweer ak juróom am na ñu ne bisu àjjuma la am ñu ne bisu àllarba la am ñu ne bisu altine la dañ koy rey mi ngi toll ci juróom-ñett fukki at juróom-ñeent fukk Subayru moo ko jullee denc ko ci Baqiya mooy ki ñu jëkk denc ci Baqiya moom Ousmane kon li ñu jàngee ci xista bi rek bokk na ci ngëneel yi ak xilaafaam gën a ràññi ko muy bari ay futuhaat béréb yuñ ci fatxu dugal fa islam ak yaatal bu ñu yaatal islam ci jamono ndax fatxu nañ ci Xuraasaan lépp fatxu ci Ifriqiya léegi ci jamonoom la islam demee ba dugg Andalus Ousmane jël na xilaafa gi téye na ko lu mat fukki at ak ñaar juróom benn at yu jëkk yi amul lenn luñ koy critiquer moo gën loon nit waa Quraysh sax Omar ibn Khattab ndax Omar dafa doon ko tar
te Ousmane dafa nooyoon seen digganteem ak ñoom waaye ginnaaw bi nag ñu soppi ko ba mu tàmbulee jël mbokkam di leen fal daal ci la ak soppi ko amee seen diggante ak moom. ana yan bind la ñuy jànge ci loolu ci lii moo ja wax nii yan bind lañ ciy jànge ñetti mbir lañ ko ci jële tar am na lu muy jur nooy ak la muy jur jeng ak la muy sabab Ousmane moo gënaloon waa Quraysh Omar ibn Khattab ngir Omar dafa taroon kon cofeel giñ sopp Ousmane ngir nooy gam nooyam la bañ giñ bañ Omar tar gim taroon la ñu xamee ci ni tar ak doonte ànd naa ku maante kenn nattabiwul sax mën naa indi ak mbañeel ci xoli lenn ci nit ñi waaye nooy it nooy lu nit nooy bu fekkee dafa ànd ak jeng gu am ci àtte yi mën naa soppi xoli soppe yi def leen ñu doon ay noon moo tax nooyal si diggante nit ñi dañ la bëgg waaye maandul ci ab àtte bu boobaa mbir yi dina sax ñeel la woykat boo wax ne fa kun layyinan linnaasi yuhbibka julluhum wa kun adlan qad yastaqirru laka al amru boo maandoo mbir yi dina sax kon liñ bëgg ci ab jullit mooy mu digg doomu ci diggante nooy ak tar bu mu ëppal ak taram bu mu ëppal ak nooy ndax yonente bi sallallahu alayhi wasallam mooy ki gën a mat ci nit ñi ci ay jikko ci ay waaye nag daan nooy ci ay béréb di tar lool ci ay béréb comme ni ko Sëriñ Tuubaa taggi ni lahu liinu bit tasdiidi wal bisru bis satwi nooy gu ànd ak tar dégte mu ànd ak congo waaye ñu jànge ci ni Ousmane ak doonte am na ñu ko critiqué ci tànn gim tànn ay mbokkam di leen fal lépp nag teewul nañ xam ne loolu ijtihaad la ci moom yellut mukk critique dina yóbbu ci ñuy ñaawal ay teggin suñu diggante ak moom ci analyse mbaa ci wax yellut it ci noonu ñuy fàtte ci bi mu am ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak jiitu gi mu jiitu ci islaam ak wax ji yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ca bisu Tabuk ni ma darra Usmaana ma sanaa baada al yawm ni Usmaan lu mu defaat ginnaaw tey du ko wàññi dara li andi ñu rey Usmaan ñetti mbir la ba ci jëkk mooy jeng gu am ci àtte te jeng googu mi ngi feeñ ci Abdullahi ibnu Saad ibnu Abi Sarh moom mi def lu dul noona Ousmane yedd ko mu dóor ña ko boole ji woon ba rey ci nit loolu yi bokk na ci li jëkk sabab rey ko Ousmane muy jeng ci ab àtte te jeng googu ka ko jëf mooy Abdullahi ibnu Abi Sarh ñaareelu li tax ñu rey ko mooy pexem noon te mooy xambu gi Abdullah ibnu Saba xambu nit ñi ci weddi la leen Ousmane
di feeñal ni dafa bëgg Ali di feeñal ni ahlu bayt ñoo fi war a nekk xambuk noonu boobu bokk na ci li gën a taal fitna ji ñetteelu mbir mi ci li sabab rey gi mooy jël ay encadrement yu rafetut xalaat te mooy mi ngi feeñ ci jëmmi Marwan ibn Hakam mi nga xam ni gannaaw yàlla lu ko dal moo ko teg ndax ku ci Sayyidna Ali ak Naila mi soxna Usmaan ku ci ne seede nga ni Marwan du borom xalaat bu rafet ci diine du borom xel bu rafet ci diine bopp nit Naila moom li mu wax Usmaan ci Marwan mooy Marwan amul benn daraja fa yàlla amul rahaba amul raxba amul mahabba kon fitna ji ci ñetti béréb yooyu rek la génn muy noon bu yàq ak attekat bu jeng te wéeru ci yow ak nag nit ku rafetul xalaat nga sësale ko ci sa bopp kon foofu la qissatu Sayyidna Usmaan yam ñuy ñaan yàlla ci ndimbalam ak tawfiixam mu defal nu ak dégg akuk topp akuk jariñu di ko ñaan mu dajaleel nu kàddu julli di dellu julli ci diine ju wér ndax seen teraanga ja jiitu woon mën dellusiwaat والله ولي ذلك والقادر عليه وهو المستعان وعليه التكلان ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وصلى الله وسلم على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين والحمد لله رب العالمين كل شيء بشيء ñëw danañ leen indil xilaafa Sayyidina Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu jërëjëf assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala Bienvenue sur YouTube Al Mauna TV. Un chaîne de mouridisme et religieux. Al Mauna TV Islam ca Kane.